Ousmane de barki rusula yi ni bo beugé dégg dégg wax manam problème ci Moustapha bi joy sa def nako ci barki borom Touba joy def nako ci xam nga dafa metti quoi barki Seigne Fallou xam nga yow nit ko xamni yow yow xol manam xol bu mu judo ba légui né ci liggéey bo xamni ay tout tank yu ndaw wonu Seigne Bamba Mbak yo xam mënon ñu nek ay sacc nek ay toxkatu yamba nek ay agresseur nga jël leen ñum jabotam ko ci gis jang na alquran degg na sax arab ñepp teggu ci ihdina siratal mustaqim do gis ab sacc bu ñap mun Moussa Sidine la han do gis toxkatu yamba bu ñap mun Moussa Sidine la do gis kenn ku nek leen lu nakhar yalla ñu ne ki ab Moussa Sidine la chaque jour ñu ngi ci yalla ak yoonte ak seen tariikh bo lu won ko ak dara bo leen gisee reference lañu do kok bu nek ci ab tariikh normalement nit ñi dañ ko wara def sapo quoi dañ ko wara titero mais war ñu ko japp diko damant ni quoi ngir aral aduna ak état bo xamni baaxu formation bu tekki wul dara xam nga ñew nga jaay sa ngor quoi nga jaay sa ngor dem jox ko sa bop mu ñew jël def la bataay di quoi li dafa ñaaw quoi barke rasulullah setan na lepp vidéo bi ngi may avant yeb sidi ahmed lepp top na lepp bam seuss mais barke rasulullah tout tard ma ngi wax baxé sank son ben mbokk talib bu nek france ni ci waxtan man ko tout tard mu gudd mu yag billahi wallahi seigne moustapha si day am ndam te yalla suñu borom moko jox ken mu ñu ci dara seigne moustapha si seigne modou kara seigne abdou karim makarim akhlaq ñoo ñu senegal dañ leen wara dolo jukkal ndax li ñi def ci rew mi ken defuko ci ay khalifa general yow khalifa general yow bela xey suba nek ko yow defo fi tous xala wursak ak fanu gudd mo tax nga nek ki bam bido ba legi mi ngi ligéyal yalla ñu bëgg la sacrifier di la bëmm wax ci mom ngir ay affaire souf ak yu ken xam barki rasulullah ma metta trop assalamu alaykum ousmane walay siar lepp jam alhamdulillah señ bi barki mam sharafal billahi wallahi wa tallahi moustapha simide yalla nako yalla taxaw ci sahir ak ci batin yalla suñu borom ar ko yalla suñu borom musul ko ci pexe makissal ak pexe non yi taxaw ci ginaaw ma ngoy ñaan ci barki serigne touba mbake yalla nako ci yalla musul wallahi alazim taxaway bi senegal rafet na amna solo billahi dom ram yi bëgg ko sank muy makissal ko and ak mom yalla yalla dox sin digënté ak mom bu duñ ko mënal dara te liñ ko yene yep yalla kepp seen kaw barke rasulullah newna dole trop ci xex bi billahi ñepp embargo nañ ko waye l'islam mo démé non képp ku fi nekkal yalla rek ni lay démé ñepp lañ lay way won ginaaw soy non ak señ mbokk rawati na señ mbokk waye wallahi azim billahi man day duma talibé mais barke serigne fallou mbake metti nama ba ci kanamu yalla ci niñ ko bëgg sacrifier ni billahi wallahi ta'ala ma ngoy ñaanal ci barke serigne touba bi mo gënal lu mom yalla na serigne touba taxoko